أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الهازم الخرسي وعلى آله الطاهرين وصحبه سبيل الخلد الميامين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci wàllu wér-gi-yaram ay tënk lay doon ndax waxtu yi dafa xaw a guddi. bi ci jiitu mooy nit su bëggee wér war naa fexe bay jëfandikoo ndox mu set te baax te bari, ndax ndox moomu boo koy jëfandikoo dafay nettoyer yaram wi, génn yenn microbe yu baaxul yi ak bactéries yu baaxul yi. nit ko tuur ko ndox day tax organes yi tamit di mën a fóot. organe buy fóot day fóot, buy segg di segg, biy séddale di séddale, biy denc di denc. loolu ci ndox mu set te baax nga ko mën a amee. kon nit ñi nañu fonk naan ndox nag suñ ko waxee ndox mu baax a tax ñuy wax, te ndox mu baax tamit gis naa ne lu jafe la ci jamono ji ñu toll. ndax ndox dafa am lu ñuy tuddee almaau alxayya, mooy ndox muy dund. am lu ñuy tuddee almaau almayit, mooy ndox mu dee. ndox muy dund mooy ndox mu am oxygène, nga xam ne danga koy naan mu mën a dundal cër yi, mën a dundal organes yi. ndox moomu bi ci jiitu mooy ndoxum teen, nga xam ne dañoo gas teen, ndox mi di génn direct, jaarul ci lenn loo xam ne day wàññi ferñeent yooyu. beneen bi ci topp mooy ndox mu ñu gasee ci suuf, nga xam ne du teen waaye jaarul ci ay plastique. beneen bi ci topp te gën caa baaxati mooy ndoxum taw moo xam ne dafa taw ci asamaan si rek nga dékku ko, segg ko di ko naan. ndox yooyu mooy ndox yu baax yi. ma ca gën a tee baax nag mooy ndox moo xam ne dañ koo def ci ndaa dafay filtrer ndox naturel. ndoxum ndaa kooku maa ul xayya la, moo xam ne oxygène dafa fees dell. yooyu ñooy ndox yu baax yi nga xam ne bu ko yaram wi naan da koy jariñoo. maneen ndox mu dul ndox yooyu nag ndox la rek moo xam ne maa ul mayit la. boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ne mépp ndox mu dul ndox moomu ndox la mu dee, moo xam ne boo koy jëfandikoo tamit du amal yaram wi benn njariñ. kon nit war na bàyyi xel loolu. te ndox saa boo ko defee ci plastique oxygène amatu fa, te plastique boobu nga ko def day yàbbi ci ndox mi. docteur yi ci année bu mujj bii rek nga xam ne 2024 bii, gëstu bi ci mujj te ñu defee ko Amérique, def ko ci ay université yu mag, ay ñu am doctorat, ay experts seq ko, ñu ko doon gëstu. gis nañu ni ndax bu njëkk xamoon nañ ne ndox bu nekkee ci plastique dañ koo xayma ci 1 litre ndox bu nekkee ci bitéelu plastique dañoo jàppoon ne 100,000 naanoona plastique moo ci nekk. loolu ci lañ d'accordoon. Union européenne ci la d'accordoon ak docteur yu mag yooyu ak ñi jox kuréel yooyu. loolu lañ jàppoon bu njëkk, waaye gëstu bi mujj génn ci Amérique ak lenn ci réewi européens yi gis nañu ne ëpp na ko. gis nañ ne benn litre ndox bu nekk ci plastique day am 240,000 naanoona plastique yoo xam ne bët du ko gis. wàllu microscope rek moo ko mën a gis. yooyu tamit wax nañ ne dafay bokk na ci yiy fatt rein nit ñi, bokk na ci yiy fatt foie nit ñi, bokk na ci yiy waral cancer. loolu ñoom seeni wax la ñoom, nga xam ne waxuma la li boroom xam-xam yi jàngaloon bu njëkk ci ndox bu nekkee ci plastique jotewut ak loolu, waaye yii moom lu mujj la.
ànd ak loolu lépp ndox ma nekk ndox mu dee mooy maa un mayit nga xam ne boo koy naan du amal njariñ yaram wi. beneen bi ci topp mooy bokk na ci li tax ndox dee mooy ndox mu tàng. moo tax ci wàllu wér-gu-yaram dañ naan boo tàngalee café wala ataay wala dara ba naan ci boo koy tàngalaat nañ ca dolli tuuti ndox ndax boo koy tàngal day fekk oxygène bi yépp jeex ferñeent yi ci doon dund ci ndox ma boo tàngalee dara ba noppi loolu yëmul ci ndox ba ci xeeti ñam yépp lépp lu ñu togg ndox boo ko xasee togg ba jëfandiku ci boo koy toggaat dañ caa war a dolli tuuti ndox ndax mooy tax mu néew ko bari mu bàyyi ci ay ferñeent yoo xam ne dana ko mën a may oxygène boo xam ne du nekk lu lay suural rek waaye day fekk ne day bokk ci liy dundal yaram wi kon loolu tamit lu jar a seetlu la lu jar bàyyi xel la. kon ndox nit war na koo saytu di ko jëfandikoo bu baax ndax lu ko mooy nit bu xëyee war na naan ndox saa bu lekkee ba toogub diir war na naan ndox wala balaa lekk mu naan ndox toog ab diir door a lekk. parce que loolu dana dimbali système yaram wi mooy nosug yaram wi ba mën a jariñoo ñam woowu mën a dox digganteem ak seere ak yeneen xeetu yu ñu demee kon ndox mu baax lu ko waaye jënde jar na ko. ndoxum déeg yi tamit dara nekku ci ndax jant bi koy tiim jant bi lépp lu muy tiim day rey microbe booba loolu ni ñi nekk ci àll yi xam nañ ko dañuy naan ci déeg yi du am benn ngaañ mën nga koo gis mu soppi ko lu mu taq waaye fekk na amul benn microbe. ndox mën naa set ba noppi fekk dafa fees dell ak microbe waaye gëstu yu mujj yi moom saxal nañ ne bépp 1 litre ndox bu nekk ci plastique am na 240 000 naanuna plastique ndax 1 naanuna saaniya bu ñu ko doon wax ci wàññi mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj kon lépp loo xam ne naanuna yi la mooy way na lii bu ñu ko xaajal milliards yi xaaj benn xaaj ba léegi bu dee ci 1 litre ndox bi mi ngi ci 240 000 naanuna plastique loolu bët mënu koo gis dañ koo dugal ci mijhar yi ci télescope bari ñu génne ko microscope yi waaw 2024 bi rek la. kon ndox suñ koy wax ndoxum taw moo ci jiitu ci la bokk ci ndox yu baax yi nga xam ne maa ul hayya la wala si xalaqa minal maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuun loolu aaya la. lépp luy dund rek day aajowoo ndox te lépp luy dund ci ndox lañ ko bind doomu aadama ci ndox lañ ko bind moo tax yaramam dafay aajowoo 95% yi presque ndox la dafa war a dunde ndox wala si xalaqa minal maa'i basaran fa jahalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadiran loolu ay aaya la yoo xam ne direct la alxasiisul jabbaar mi nga xam ne moo bind lépp moom lépp moo koy jàngale. kon ndoxum taw lu am solo la wala si ansala mina samaa'i maa'an tahuuran li nuhyiya bihi baldatan mayyitan wa nusqiyahu mimmaa an'aaman wa an'aasin kasiiran gis nga ko wa ansalnaa mina samaa'i maa'an wa ansalnaa minal muhsiraati maa'an sajaajan kon mina samaa'i maa'an mubaarakan ay yu bari la wàcc na leen ci asamaan si ndox mu set mu laab wàcc na leen ci asamaan si ndox mu barkeel wàcc na leen ci asamaan si ndox muy yol keroog ca xaswatu badrin bañ war a xare yéefar yi gis nañ ne bu taw du arrangé jullit ñi suñu boroom wàcc ab taw luy chebe bi li yutahhirakum ngir mu laabal xoli jullit ñi waaye ñu mën a dox ci suuf si dëgër yàlla ne ndox moomu nag ci laa raxas seen xol yi ba lépp luy mbañante ak bodduwante génn ci saxaaba yi wa yusibu ankum rijs kon ndoxum taw laneen la xëy na danañ ci ñëw ci waxtaanu boppam ba ca des mooy ndoxum teen boo ko ñetteel mooy ndox moo xam ne dañ koo def ci ndaa yii mooy ndox yoo xam ne am na oxygène nit ki war na ciy góorgóorlu pour organes yi mën a fóotu organes yi mën a fóot mën a raxas mën a denc mën a partager mooy mën a séddale kon nit war na góorgóorlu ci ndox ba am ndox mu baax di ko naan ndax mooy tax première cause maanaam ba première type bu nit mën a teg pour mën a wér mooy ndox lépp lu muy togg tamit war na góorgóorlu ba togg ko ci ndox mu ñor danaa ko waxaat ceeb yi ñuy togg diw waru koo togg ndox a ko war a togg ceeb
ndox a koy togg, lépp lu ñu togg ndox a ko war a togg. waaye nit ñi dañuy jàpp ne ceeb diwa koy togg, déedéet. ci xam-xam di togg ceeb def ca diw bokku ci woon. ay aada nag ak ay civilisation yu ñu jëggaani moo ñu indil loolu, waaye ceeb diw du ko togg, ndox a koy togg. xattaa tey biñ koy tey sax bokku ci bu dee ci côté xam-xam. waaw bépp pat pour mu mën a baax ci yaram ndox a koy togg. ceeb lu baax la waaye niñ koy toggee moo dul baax, ndax bokk na ci yi tax nit ki di mën a am doom. ma répété waat ko, mooy ma waxaat ko. ceeb dafay yokk ndoxum digg ginnaaw, ceeb dafay yokk ndoxum mànniyu, ceeb dafay tax yaram wi mën a am diw garis gu mën a gàdde yaram wi. sunu borom wayamkuruuna wayamkurullahu wallahu xayrul maakirin. dangay gis ñu ñëw bëgg a sonal nit ñi di leen fexeel ci dara, xamu ne bi ñuy fexe ñoom yàlla tëral na ay pexem ba noppi. sunu réew yi bu njëkk bi ñuy dundee lu naturel dañoo wéroon. bi ñu indilee ceeb bi nag indil ñu aw toggin ñu tàmbalee wéri di dem ci hôpital, waaye terewul mu ñuy mën a may ñuy mën a am doom. kon rawat na boo toggee ceeb togg bu baax. boo ko toggee togg bu baax, surtout nga toggee ko som bi def ca soow, kooku dafay rempli maanaam ndoxum di ginnaaw gi. te feek ndox moom mi ngi doy, doo am jafe-jafe yaxu di ginnaaw koy metti wàcc ba ci li ñuy tudde ay cellules yi ne ci ginnaaw ba sadiid yi, neer yooyu yëpp doo am jafe-jafe bi. waaye nii ñu koy toggee nii nag moom moo baaxut, moo tax ñu am problème. mais bu ñu ko toggee ndox rek, bépp xeetu pat, bépp xeetu dugub noonu la mel. ba ci pep mi ñuy lekk lu baax la, waaye rawat na coxom boobu nag. fii indi nañu culture ñuy génne cox, donte dara néew ci baax na, waaye nag bàyyi woon cox ba ca pep ma bokk na ci yiy faj. am na benn docteuru Angleterre bu ñu indi woon Afrique, mu yàgg fi lool, danañ ci ñëw moom waxtaan wu yaatu. mu ne gis na africain yi li waral ñaareel seen jamono ñu wéroon mooy cox boobu ñu doon jëfandikoo. dafay dox seen digganteeg prostate, seen digganteeg canceru colon, seen digganteeg diabète ak yenn feebaru organes yi. te nan loolu ci naxaala bi mooy ci cox bi la ne. moo tax ci jamono yu mujj yi ñi ngi tàmbali di jàng ci xam-xam ne nit buy togg sax war na jël ci cox def dara ci aw ñamam. loolu danañ ci ñëw spécial incha allahu rabbi, pour wan leen ne rek gàncax yu baax yi baax na, waaye nag boo ko amee ba noppi ni ñu koy jëfandikoo nag mooy tax mu gën a baax. loolu benn la ci. beneen bi ma ciy dolli mooy jafe-jafe bi nga xam ne képp kuy gëstu tey déglu nit ñi war nga ci bàyyi xel. maanaam war na la tiital ci ëllëgu Sénégal, ci ëllëgu nit ñi, ci seen wàllu wér-gi-yaram. nit gàncax moo koy dundal, moo koy faj. nit munta am dund gu gën gàncax, munta am dund maanaam fajukaay yu gën garab gàncax. xam-xam bi rek moo ci aju. sunu boroom dafa ne bindal naa leen suuf si teg ko fi, dafa leen fi bépp jumtukaay muy aw wërsëg ci yéen, ngeen war cee dund, war cee faju. waaw waan bat naa fiha min kulli zawjin bahijin tabsiratan. gàncax yépp a ngi fi, waaye ca boo topp aaya ba ca topp lam ci mujjante mooy risqan lil xibaadi. waxaan na faneen ne wal arda wa wadahaha lil anaami fiha faakatun wa naxlu saatul akmaami wal habs wal asfi wa rayhaan. waaw waxaan na faneen wal arda baxda salika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaaha mataaxan lakum wali alxaamikum. yàlla mi bind nit ne ci ndox laa ko bind, wax na ne garab yi ñoo gën ci moom. wa saytuunan wa naqlan ila axiril aaya. li ko yàlla tudd ci xeet yooyu kenn xamu nu mu toll. doomu aadama yi boo seetloo fi mu ne wérit yu bari yi ñuy jàmbat, surtout yi nga xam ne li ëpp ci lu ñuy jàmbale nga xam ne jar na nit ñi ak mboolem responsabilité yi ne ci réew mi yépp ñi am ay ndombal tànk ñu dox ci. lu ko mooy ci kanam tuuti jafe-jafe bii am, ndax fii dafa bari ñu koy jàmbat surtout ci côté góor ñi.
mooy awra yu dellu, awra yu tuuti, problème mu néegu sëy yi. te lépp li ko war a mooy li ñuy lekk ñàkk gi ñàkk baax, mu ñuy jox feebaru colon boobu di delloo sadiid yi. loolu lu dansé la te baywuñ ci xel. te ñi koy jàmbat fukk ñu la woo juróom-ñeent yi moom alaafee foofu lañuy daanu ci. te loolu jëmut kër. feebaru varicocèle yi tamit gis nga ni mu baree léegi, jafe-jafe am doom yi kenn xamul nu mu toll. bu dee ci côté jigéen ñi, mbirum kyste, mbirum fibrome, mbirum ndoxum siiti, ba tey ci góor ñi tamit wàllu walxanjaan, mu nekk loo xam ne bët bu set liñ ciy jot kenn xamul nu mu toll te jëluñ ci benn solution. te kanam la jëm, te buñ ci jëlul ay responsabilité ci kanam tuuti, ndax ki wéradi bu amee doom la muy am doom wéradi gi da cay topp ci kanam tuuti kenn dootul wér. fi mu ne sax kenn wérut waaye day gën a ñàng, te fi mu ne daanaka boo xëyee li nga koy jàmbat, te loolu maara day taali te lépp mooy di dunde lu baaxut, di ko lekk di ko naan te baaxut, di fajoo lu baaxut. ndax dañuy continuer ci noonu rek réew mi di dund ci loolu ak nit ñi, catastrophe yi muy jur ci kanam kenn dootu ko mën a saafara. garab buñ la mën a jox te dunde woo lu baax, lekk lu baax, naanoo lu baax, loo mën a jël du baax. kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. kum tiitalut da nga dul nit. waxuma tiital ci anam, waaye loolu koo xamee ne amul tiit ak yërmaane ci nit ñi ngir yoon wii réew mi tege ak suñu Afrique gii ci wàllu ñàkk faju bu baax, ci ñàkk dund bu baax. doomu aadama gàncax a koy dundal. nit ñi léegi ku la woo lim lay jàmbat rek loola daanaka. góor ñi dañ koy jàmbat, jigéen ñi dañ koy jàmbat. feebar yi nga daan dégg yëpp muy dal ay màgget juróom-ñaar feet, léegi xale yu ndaw lay dal. xale yu ndaw yu amee tension, xale yu ndaw yu amee diabète. léegi xoolal feebaru hépatique ni mu baree ci nit ñi, te lépp di ko yóbbu du dara lu di dund bu baaxut, di fajoo yu baaxut. faju bi ci yées mooy fajoo chimique posen. déedéet, doomu aadama gàncax moo koy faj. kon yooyu lu jar a def attention la. képp kuy kilifa ci réew mi, képp ku am xam-xam ci réew mi, képp koo xamee ne nit ñi seenu wér yitteel na la te yàlla rek tax, war nga ca dox sa tànk sa kemtalaay kattan ba ñu éliminer loolu, taxaw ci feebar yi dañ. lu ko mooy rek jafe-jafe la indi. te feebar yi yëpp am na solution, am na garab. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa ansalallahu adda illa wa ansalu addawa. amul benn feebar maladie bu am ci àdduna te yàlla indiwul garab bu koy faj. te feebar boo fi indi li koy ëpp na téeméer. feebar yépp nag ku naan la feebar mënta wér, moom foofu la xam-xamam toll, ay gëstoom foofu la toll, wala boog am na commerce bu ca nekk, am na système bu mu tëral bu mu la waxut. feebar yépp ay wér, feebar yépp am ay garab. waaye yoon wii nit ñi tege moom bu dee ci lañ tege, wér dana jafe torop. kon nit su bëggee wér war na saytu li muy lekk, war na saytu li muy naan, war na saytu li muy dunde, war na saytu li muy fajoo. léegi feebar bu ne, surtout côté bi mu njëkk wax sax moom la ci jàmbat sax dañuy mujj tiit ci. feebar yi nga xam ne yëpp dafay nekkoon, ndaxte feebar yëpp du lu bees, benn feebar beesu, feebar yëpp ñu ngi fi woon, waaye dafa gën a bari. dafa dem ba àgg foo xam ne nag sa trop, maanaam àgg na ci dansé foo xam ne maanaam day gën a yaatu, waaye lu bees amul. feebar yëpp ñu ngi foon, amul benn feebar ci feebar yi am léegi nii boo xam ne ëpp loo fi mat lu ëpp ñaari junni at. feebar yi wax yëpp benn du ci bu bees. feebaru hépatique bañ ko dalee nem ko ci àdduna ak léegi ëpp na 2 junni at du wëy. feebaru tension waxi noppi, feebaru diabète waxi noppi, varicocèle yi waxi noppi, feebaru prostate waxi noppi, fibrome waxi noppi, kyste waxi noppi, feebaru rein yi waxi noppi, feebaru cancer waxi noppi. mais nag dañ koy médiatiser bi ñu koy médiatiser nag moo tax nit ñi jàpp ne lu bees la. waaye feebar yi yëpp am na ci yoo xam ne man bañ ko ràññikoo ci àdduna ak téere yam nekk boobaak léegi ay junni at la, dara du ci lu bees. c'est que nag dañuy dem ba yàgg ñu médiatiser benn feebar, nit ñi jàpp ne lu bees la. comme cancer bi ñu ko nemmi ko léegi ëpp na 4 junni at, te mooy li ne ci téere yi ñu nemmi ko ak docteur yu njëkk yi. waaye ba aadama wàccee fii ba léegi cancer a ngi fi. cancer mooy dan lu defub góom mbaa lu defub dagg-dagg.
ci benn cër ci cëri biir yi mbaa mu nekk deret joo xam ne ndax yaram bi dafa am lu muy doxee noo xam ne bu baaxut deret jooju dafa am fu muy dajaloo taxaw fa moo tax yéen a ngi dégg fan yi lenn ci docteur yi nga xam ne génn nañ di leeral waaye ne cancer bi dansé wul ndax lan waaye niñ koy faje moo dansé ndax jàpp nañ ne lay faatu ci cancer du jëmmi cancer bi moo leen rey garab yi ñuy jëfandikoo moo leen di rey waaye cancer bi reyut kenn wala ñu laal ko deret jooju dajaloo woon ngir bañ a xalaaya yooyu secteur yooyu dajaloo woon ci système bi ku ni ko yàlla bindee ngir bañ a tasaaroo ci yaram bi ñu laal ko buñ ko laalee ne mu tasaaroo ci yaram bi ñu ne cancer bi dafa tasaaroo ci yaram bi yépp wala ñu jox la chimique nga jëfandikoo ko cancer bi toj waaye yaram yàlla liggéeyu na koo xam ne saa bu problème na am rek deret jooju day dajaloo fenn ngir bañ a màgg soo dundee gàncax mu seey soo ko jéemee laa wala bënn ko nag nga tas ko ci yaram bi te loolu li koy dañuy gis ne maanaam lépp mi ngi doore ci manqué ay vitamines surtout vitamine B12 mais nag ni ñu ko évaluer nii dañ ko médiatiser bu dee canceru der mooy der bi dagg fenn canceru yax mooy yax buy xoofu di dem canceru organe mooy organe dafa am ab góom di yaatu canceru deret mooy deret dafa dajaloo fenn lumb du xotut di màgg di rey lenn ci kii lii rek mooy cancer bu ci nekk ak na muy mel lu ko médiatiser rek nit ñi la ak commerce bi ñu commerce ci deru doomu aadama yi ak ci yaramu nit ñi di jaay seeni garab ñii di liggéey ñii di liggéey réew mu nekk ak yee ci aju ci garab yoo xam ne wóor na la fajut day dànk ñuy rey nit ñi rek dara feebaru tension kenn xamul ñaata junni at la fi am jabet noonu xeeti tawati jigéen ñi yépp tamit yépp boo delloo ca téere ñeenti junni at dangay fekk ñu bind ko fa ñu ci daan faj ay nit yonente bu mas a wàcc fii nga fekk feebar yi waaye ne dañ koy médiatiser moo tax nit ñi jàpp ne lu bees la ñi koy médiatiser tam ñoo naan la feebar sàng kenn mënu koo faj tension du wér diabète du wér feebaru res du wér feebaru xol du wér feebaru jalis waxi kase yépp ay wér yàlla indiwu fi feebar yi pour rey nit ñi mbaa ngir sonal leen nattu la doomu aadama ni muy dundee wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kasiir yàlla ne lu leen dal yéen a wut seen bopp te baal naa leen lu bari nag feebar yépp ay wér ndax nit rek la mën a doon lépp lu muy wax na fexe ba mu dëppook alxuraan na fexe ba mu dëppook waxi yonente bi lépp loo fi wax te dëppoowut ak ni yonente sallallahu alayhi wasallam jàngalee sa wax jooju dana la koy delloo bu dëppoowut ak alxuraan li muy wax la nga wax dana la koy delloo rawat nag mu ñàkk dëppoo xam-xam nag waaw waaye feebar yépp day wér amul benn feebar bu du wér ci àdduna amul benn feebar boo mën a tudd fii tey te boo doon wàññi garab yi koy faj gàncax yi yàlla saxal ñu koy faj mën ngaa wàññi téeméer boo tuut kon nga xam ne kon yàlla moom solution yépp ak matukaay yépp mat na nit ñi ñàkk gëstu ak ñàkk jàng ak ñàkk faj nit ñi rek ngir ñu wér nga xam ne benn commerce dugg ci loolu rek a fi nekk loolu rek moo fi nekk kon war nañu góorgóorlu bu baax ci fexe ba nit ñi am dund bu baax nit ñi di dunde gàncax di naan lu baax di fajoo garab yu baax yoo xam ne gàncax la lii rek moo mën a tëdd parce que gàncax yi yàlla saxal ci kaw suuf yépp saxalu ko fi rek ci naan fay gi déedéet dafa wax moom li tax mu saxal ko fi réew mu nekk yàlla jox leen ay garab yu doy yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo am dund gu normal yàlla bindul kenn mucc ci tawat waaye mën ngaa dund gu normal tawat warta nekk luy continuer warta nekk lu sax rek nga xam ne kenn mënu koo dindi nga xam sa dund gépp da ngay faju waxuma sax yàqute ak programme bi tubaab bi tëral ci réewu africain yi ci suñu wàllu wér-gu-yaram yooyu mu dugguma ci kon gàncax yi nekk Sénégal yi yëpp bu fekkee dafa sax Sénégal ba noppi te ñu mënuñ cee faju mënuñ cee dund lu muy jariñ kon Sénégal gàncax fi nekk fajul dara yàlla ko saxal noonu rek ba noppi nag nga gis xeex bi ci nekk nga xam ne naan garab yi garab wolof mooy joxe nangam garab wolof mooy joxe nangam xoola yooyu wax nga xam ne tegul ci benn xam-xam wolof amul garab tubaab amul garab kenn amul garab yépp yàlla ko saxal ci kaw suuf ñoo ci bokk yam garab yi tubaab yi nit moomal boppam mooy yi mu inventé ci anam goo xam ne sax buñ seetee xam-xam ba demewul noonu loolu la ñu war a wax garab tubaab moom am na garabu naar garab ñoom mooy yi nga defar yow nga xam yaa ko defar waaye garab yi ñëpp a ko bokk yi ngay fekk Sénégal moom ngay fekk France moom ngay fekk Allemagne moom ngay fekk Amérique moom ngay fekk Chine moom ngay fekk Inde moom ngay fekk ci juróomi continent yëpp 550 millions kilomètres carrés yi nit ñi dëkk ci kaw suuf garab yi ngay fekk fii moom ngay fekk yëpp
garab yi fi la ko nit ñi fekk fi la koy nit ñi baax wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan shaa'ilin garab yi yàlla ko fi saxal fii nga gis na ko toog ñu naan docteur la wala tubaab la mu naan garab yi wolof te xamul moom li mu naan moom garab yi wolof rek wax na loo xam ne wérut garab yi wolof amut garabu cosaan moo am te garab yi ñu fajoo ci hôpital yi adduna bi yépp nekkul naturel te jëluñu ko min xayri màdd maanaam fabriqué wuñ ko sans matière axagay dafa am ci lu mu jóge la mu jóge ne duñ la ko wax vraiment tey garab gooy dem ku naan la bul jël garab wolof te moom doom ba mu lay bindal wala sirop ba mu lay jox buñ la waxoon lañ ko liggéeyee bootul mi ngi sa tooli baay maanaam yaa ngi ci tool mi ngi tool yoo xam ne sa bàyyee ko moom wala suuf soo xam ne say maama ko moomoon ñu liggéey ci ay garab nag jox la ko ne la nag garab yow bu ko laal te aspirine bi ñu la jox wala nivaquine bi ñu la jox wala sirop bi ñu la jox wala piqûre bi ñu la piqûre garab yañ ko liggéeyee yaa ngi koy romb bët bu set ñoom ñuy doxal seen commerce bàyyi loola sa cosaan yow te dawaaw kullu maridin bi xaqaaqiiri ardihi loolu moom la ñoom Ibnu Sina waxoon ñoom la ñoom Farabi waxoon Galianus moom la waxoon Ibnul Haysam loolu la waxoon Al-Bayruni loolu la waxoon Xawaarismi loolu la waxoon Farnas loolu la waxoon ñoom ñëpp nga xam ne ñoo jàngal européen yëpp Ibnu Xaldun loolu la ñu waxoon mooy nit li koy faj mooy gàncax gi sax ci réewam mooy li koy faj mooy li koy dundal amul la neen baneen ba ca des mooy ñu ne la xob sàngam wala reen sàngam wala sunguf sàngam day joxe ay rein danga koy dégg ñu koy wax ci nit ñi docteur yi ñeneen day yàq ay rein day yàq ay goan xoola wax ju juunu joodu xob dangay lekk ceeb di lekk cere ñu ne la xob day joxe rein nga xam ne ñoom sax xàmmeewuñ cër buy reesal ak xamuñ sax ci doomu aadama ban cër mooy reesal xamuñ ni am na ci doomu aadama yenn cër yi aw ñam du fa yegg naan du fa yegg deret rek a fay dem rein deret doo nga fay dugg lu dul deret mënut a dugg ci ay rein nit ki lim lekk mbàq gi ak butit yi ñoo koy reesal togg ko lu fay bàyyikoo ci yooyu rek deret lay imaam mu nekk deret imaam mu nekk ay dem àll waaye dara lu nit di naan mbaa mu di ko lekk mu génn butit yi mbaa mu génn mbàq gi te nekkul deret baa ay dem àll amut lépp lu génn ci butitu nit ñi butitu nit wala mbàq gi lépp lu fay bàyyi ko rek deret lay doon baa ay dem àll balaa dem ci benn organe moom deret rek lay doon butit ak mbàq ñooy reesal lépp loo naan baa nga lekk ko ñoo koy togg def ko deret yi war a yaram war a jariñoo lenn ñu def ko ay dem àll mu jaar ci butitu kolon gi génn luy génn ci mbàq ak butit rek imma deret imma ay dem àll su doonee deret nag lay war a dem ca reso dem ca reso la war a jaar ca gàddaam ba jaar ca gàddaam ba muy pancréas bi li war a jaar ci rein yi jaar ci rein mais cër yooyu lu fay dem deret lay doon ndox du fa yegg garambaay du fa yegg loolu ku koy wax ba noppi nag ñu ne kooku mooy faj dangay dégg ku koy wax ba noppi ñu ne mooy faj ñu ne moom ab docteur la waaw ñu jël xobi nebedaay yi muy saab-saab bi jël yeneen xeetu xob yi yëpp yeneen sunguf yi yëpp ñu ne boo ko lekkee day dem ci rein fan la fay dem foofu deret dafay dem deret jooju dafa am yu koy composé dafay am luy composé deret yi hormone bu nekk ak la muy doxal cellule bu nekk ak la muy doxal waaye rein xol res sunguf du fa dem ndox du fa dem lu nekk matière ndox déedéet deret moo fay dem ak yi composé deret ñooy dugg foofu ak bactéries yu baax yi baa mu nekk bactéries yu bon waaye dangay lekk sunguf mu dem kalu fenn amut ci àddina loolu ku koy wax waroo tiim nit di ko faj te loolu moo fees dellu suñu réew mi waa léegi paracetamol du garambaay aspirine xeetu doom yi ñuy xóoyal yépp di ko naan ci àdduna bi yépp garambaay la te na koy naan waa garambaay googu moom ana kon xanaa kon fan lay fàtt moom mel ni nit ñi dañ dul xalaat jàppe sénégalais yi wala africains yi ay dof yoo xam ne seen xel yi daal doxut wala dañ dul xalaat ne la sunguf si moom day dugg fàtt sa rein yi ba noppi jox la aspirine jox la paracetamol te seen doom yooyu ñu la jox xam nañ ne am na yàqu-yàqu mooy docteur yi yépp xam nañ ne paracetamol day yàqu foofa ba noppi ñu bàyyi ko ci dëkk bi nit ñi di ko naan di am problème mu hépatique seen récit di yàqu nit saa bu consommé paracetamol bu bari rek foie bi yàqu te loolu ñëpp xam nañ ko
waaye doo dégg ko nga mukk doo jël ñu jël ci benn décision ci wala ñu génne benn doom di ko naan ay at ñu xëy ne bu kenn naata doom bi ndax day joxe jalis wala day joxe karajaag wala day yàq nangam bët bu seen ngeen dégg ñu def communiqué doom sàngam bu ko kenn jëlati te avant ñuy wax loolu dugal nañ ko ci réew mi mu jaar ci hôpital yi jaar ci clinique yi jaar ci pharmacie yi nit ñi naan bay bëgg dee ñu xëy ne bu ko kenn naanati ndax day yàq nangam exemple rek par exemple ñëpp xam nañ ne koy consommer lu bari problème foie nga yam ba nopp ñu bàyyi ko ci dëkk bi kon liy yàq xam nañ ko waaye dañ ko bàyyi ne dem jël yoo xam ne nag dara nekku ci nag wut ay nit ne ñoo jàng tubaab wut ay nit ñoo xam ne naan ñooy ay docteur ñu taxaw di ko wax ba nopp ne ñooy faj te li xam-xam d'accord mooy bépp garabu chimique bu ko nit kiy jël lu bari da koy jox prostate day yàq ay organe loolu moom waxuma Sénégal dama ko jëlee Sénégal moom du ma ci wax dara ndax loo ci wax rek muy aw aj waaye bu dee boo demee ci réew yi boo gëstoo da ngay gis ne dañ lay xamal ne la cancer ak li ciy faatu lépp faatoowul ci jëmmi tawat si garab yi leen di jox mooy problème bi Monjaro bu yëgutoo mbaay matagul at ci Angleterre nga xam ne mooy piqûre boobu nga xam ne moom lañ jox ñi jabet Monjaro boobu léegi dañ koo considéré comme garab guy rey te ñaata at la ko adduna bi naan waxuma la Angleterre de waaye ñaata at la ko suñu africain yi naan lañ jël piqûre boobu ci wàllu jabet te léegi considéré nañ ko totalement ne day yàq bokk na moom day reyee moom ba dañ ko génne ab xeet la ci piqûre yi nga xam ne ñii def jabet ñoo ko doon jël piqûre Monjaro kum neex ma nga dem def gëstu yi kenn xamu nu mu toll ana garab yi ñu doon faje soj fii Sénégal xëy ne garab yi bu ko kenn naan ndax day yàq day joxe nangam ak ñaata doom yi naan ci hôpital yi yëpp garambaay la dañ ko jox nit ñi ñu naan ko pourquoi duñu wax ne day yàq rein pourquoi duñu wax ne day yàq foie pourquoi duñu wax ne day yàq nangam ba pare naan la xob sàngam nag wala reen sàngam wala sunguf sàngam day yàq rein xanaa ñiy wax loolu xalaatuñ prestamol xalaatuñ aspirine xalaatuñ niwakirin xalaatuñ doom yi mag yii dooli parent yi ñu jox nit ñi ay 500 grammes ay 1000 grammes nit fan lay jaar bay naan doomu 1000 grammes mais catastrophe boobu ñu bàyyi ko ci réew mi di jox nit muy naan doom boo xam ne 1000 grammes la mais loolu ci lan la tege li ñuy dund mettiwaay gi ak tiis gi foo ko takk weesu na ko te kenn jéemu ci dara tawat yi di yokk ba pare li ñuy fajoo seer te li ngay fajoo dara du ci faj dànk rek muy metti ñu jox la dara mu feral metti bi nga continuer waat ëllëg mu mettiwaat di yokk nga xam ne fajoo woo yow dosage rek lan lay jox mais nit fan lay jaar bay jël ay dosage pourquoi boo demee ci page OMS Munassamatu Sihatul Alamiya organisation mondiale de la santé en 2019 bi Covid bi amee seen page yu njëkk yi ku fa dem da ngay gis ñu bindal la ñi jàpp ne ñoom la Covid bi di gën a sonal ñu ne mooy lan mooy ñi baaxoo jël garabu kër docteur loolu moo nga fa ñoom ñoo ko bind dañoo wax ne Covid bi ñi muy gën a sonal mooy ñi baaxoo jël garabi kër docteur yi ñoo ko fa bind Munassamatu Sihatul Alamiya organisation mondiale de la santé mooy OMS te bindoon nañ ca suuf ne laajkat ndax foofu problème mooy bañoon na nit ñi jël laaj programme bi di yàqu ñu ne laajkat mënu koo faj waaye day rey bactéries yi nangam néewal ko doole mais à la fin ca lañ dellu yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku Chine bi nga xam ne fa la mbir yi sosoo woon ñoom bi ñuy def déclaration waaye ne éliminé nañ Covid bi ñoom ci seen réew ne gagné nañ ko docteur ñoom biñ koy wax dañ ko wax ci ay lu leer dañoo wax ne li leen ci dimbali mooy garabu cosaan yi lañ jël séddale ko ci hôpital yi di ko jox nit ñi lañ gis ne ci la soj moomu grippe boobu tàmbalee deñ man maa ngi ak document yi ak dossier yi ba fii ma toog dama koo denc waaw ñun nag suñu réew yi dañoo delloo ginnaaw am réew bu dundewul cosaanam dundewul culture am dundewul ay garabam jàpp ne mën naa dund ci leneen aw nitam aw askanam wér mën naa dund ci leneen aw askanam di ànd ak seen xel loolu moom ay nax la nit ku ne jëlal sa responsabilité yaay faj sa bopp de ak dund kenn ku bàyyee nit ci noonu rawat na koo xam ne wóor na kii day commerce buñ la waxoon tey garabi hôpital yii
li muy rey chaque année mara day taali waaw hôpital lu baax la hôpital yi tamit tubaab bi sosuñ ko fi dañ ko fee fekk dañ leen koo jàngal sinistrik bii tubaab bi sosuñ ko amul benn garab tey boo xam ne ñoom dañ ko sos yépp fi lañ ko fekk as-Sahraawi yi mboolem jumtukaay yi ñuy fajoo ci kër docteur ñaar téeméeri jumtukaay yoo xam ne moo fi sosoon te moom ba mu faatoog li ëpp na junni at waaw te lu mat ñaar téeméeri jumtukaay ci wàllu opéré 50 termes yoo xam ne yépp arabe la dañ ko ba tey mënuñu indi wuñ ko ci français bi kon nit ñi des nañoo jàng xam-xam dëgg amu fi lu bees dara lu fi bees amut dara xam-xam yi ngay dégg yépp ñu ko sos ñu ngi faatu nañu bu yàgg jëppi junniy at dañ ko jël rek nax ko nit ñi ñun africains yi ñuy jëfandikoo ñun science la science propagande boo xam ne mooy lépp luy delloo Afrique ginnaaw tubaab yi ci lañuy xëy ci lañuy gont ci lañuy saxal ay équipe indi leen ci suñ réew yi ñu duñu wax yoo xam ne du dara nit ñi topp yooya moo tax mënuñoo amug wér mënuñoo am koom-koom mais loolu ba kañ dañuy toog rek guy jëriñu dara daqaar noonu sump noonu aloom noonu ngeer noonu rat noonu mbër boof noonu saab-saab noonu nen nab noonu yooyu kon jëriñu dara kon lan la ko fi yàlla defe kon te moo ne boo sappee àdduna ci ginnaaw nit ñi dañoo wéroon dara jotu leen lu ko waral lañ doon dunde moo baax kon bu demee ba àdduna wéri di bari tey ndax nit ñi duñ taxawaat xool nan lañ mën a def ba dund gi sensé ndax nit suy dund ci benn système te jëmale ko kanam mënta wér dee dund fan wu gàtt te yëpp yaa ko teg sa yàlla moom noppi na lépp da ko bind waaye da koo teg ci ay normes ay systèmes yu leer ay règles yu leer boo ko fi bàyyee nag ndeem yaa am fulay bàyyi ko fi sakkantumaak yàlla mi la bind gis nga sunna buñ koy wax mooy fàggandiku nit dafa war a fàggandiku moo tax sallallahu alayhi wasallam wax ne at-tawakkul xaali wal iktisaabu sunnati fa man daxafa an aali fala yadaaf an sunnati wakiilu ci yàlla biir bi mooy xaal bi ne ci man mais loolu ñëpp attanuñ ko waaye fàggu nag mooy programme ak fàggan ak sabablu mooy sama sunna képp koo xam ne foofu ma àgg ci niveau àggoo fa yow jëfandikoo sama sunna si mooy fàggandiku xam-xam yi dégg fii yépp nekkul lu bees hôpital arabe yee ko jàngal français yi faj ñoo leen ko jàngal opéré ñoo leen ko jàngal jumtukaay yi ma wax sànq as-Sahraawi yi 200 jumtukaay yoo xam ne hôpital yi ba tey ñu ngi koy jëfandikoo te moo ko fi def te kañ la faatu woon kon lu bees amut nit ñi dañ leen di nax jàngal leen loo xam ne ci école yi lu ci bari foo la bu sax am njàng ay làkk la ñu jàpp ne loolu nag xam-xam la déedéet mathématique bii ñuy jàng technologie bii muy jàng bi ko alxawaaris mi di sos boobaak léegi kenn xamul kañ la ñu jàpp ne lu bees la technique yi ñu wax yépp ci technologie yeeg avancement bi am ci wàllu électronique beeg électricité beeg avancement yi am ci lépp ci àdduna bi ci wàllu technologie as-Sahraawi yi moo ko fi def nekk lu bees dem nañ ba sax ba ci bind buñ la waxoon tey mbind mi nga xam ne moo wér nga dar sa gémmiñ waaw alxawaaris mi moo fi indi numéro yi ngay seen chiffres yi baat yi di tàmbalee 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ak zéro bi loolu du ay français de ay arabe la alxawaaris yi moo ko fi indi waaw ma nga ci téeréem te gis nga ko ba mu faatoo léegi kenn xamul ñaata téeméeri at la kon suñ réew mi ñu nekk am nañ ay gàncax yoo xam ne mën nañoo faj mais dañ ko fee baax li am solo mooy nit ki lépp lu muy jëfandikoo na tegee ci xam-xam mu xam reen bi li muy faj xam quantité bi mu ci war a jël xam xob wi li muy faj quantité bi mu ci war a jël xam nan la ko war a jëlee diir bu gàtt mu faj mu wér waaye duñ ko def waaw ñun liñ am ci ay xeetu gàncax kenn mënu laa wax nu mu toll liñ am ci ay xeetu diw yu naturel kenn xamul nu mu toll liñ am ci ay xeetu liquide kenn xamul nu mu toll waaye yépp ñu bokk fi nag Sénégal bu njëkk soo masaana bay sa gerte ba noppi bëgg koo segal diw
dañ lay wër jàpp la di nangu machine jàmbur yi waaw di nangu machine jàmbur yi di leen tëj bu ñu nee ba loolu mënatut am ñu wut ay nit sol leen làkk tubaab ñu naan diwu segal baaxut tey lekk diwu salade yeeg yeneen diw yi ci marché bi ay xool jooju wax loolu léegi fi mu ne nag kenn ñimitu ko wax nag ndax nit ñi yeewu nañ ci loolu waaw diwu segal baaxut tey lekk geneen diw te diwu segal di gerte naturel xoolal ni mu baaxee te boobu yëpp ñi ñuy nax di ko jaayi Europe boo demee Europe diwu segal nam fa seere wala ci réewu tubaab bi kenn mu nax nu mu toll te dañoo waxoon ne baaxul nag di ko jaayi di ñu jox ñun diw gu bon te amul benn système corps maanaam benn système yaram wala benn organe ci biir système doomu aadama bu mën a reesal genn diw goo xam ne du naturel waaw diw yi ñuy jënd di ko toggee ceeb ak di ko toggee ndawal ak yépp nga xam ne loolu moom xam-xam dàqoon na ko diw googu moom benn organe mënu koo lijjanti du foie bi du baneen butit yi sax mënuñu koo lijjanti ñoom ñuy reesal ak mbax gi damaa jële foie bi denc kii bi léegi feebar yi daal di bari ñu am diwu gerte nga xam ne original diw am nañ mën nañu am diwu olive nga gis ne ci alxuraan wax ak li ci sallallahu alayhi wasallam jàngale muy diw gi gën ba noppi barkeel sallallahu alayhi wasallam ne dee leen ko lekk di ko diwoo di ko naan ñu bakko fi muy diwu olive huile de olive bii yàlla ne dafa barkeel yàlla mi bind ñëpp xam jàngale xam-xam jàngale lépp ne diw gii garab gii dafa barkeel ñu bakko fi benn ngoog am nañ diwu sump original segal sa sump ñu toj ko saal boobu am diw am nañ diwu buy am nañ diwu neew am nañ diwu besaab am nañ diwu saab-saab xeet yooyu yëpp nga xam day am ay saal ci biir ñu am diwam am nañ diwu koko yëpp ñu bakko fi ay wa rek kenn ku mën a lijjanti àdduna bi ni muy doxee nit ñi am solution ci wàllu wér-gu-yaram waxuma Sénégal dama ko jëlee réew yu mag yëpp ngay dégg waaw alquwal xosma la puissance la pays puissance yi nga xam ne dañoo am doole fu mel ni Amérique fu mel ni France fu mel ni Chine fu mel ni Inde fu mel ni France fu mel ni Angleterre Allemagne Russie réew yooyu yëpp kenn ku mën a indi solution ci nit ñi ni ñu dund ak seen wér di yii te delluwun ci garab naturel amut kon jëlee la Sénégal américains yi sax xaw na ñoo am tuuti ci wet léegi loo xam ne ñoom ñu ngi koy tàmbalee def mooy di liggéey loo xam ne dañ naan la haasa laysa dawaan wa innama hiya mukammilul xaza maanaam lii du garab guy faj dafay mottali njariñ yi nga xam ne moom la yaram waroon amee ci lekk yi te ameetu ko ci loolu lay mottali waaye nekkul garab muy ay doom ñu koy jaay muy ay vitamine C muy ay nangam ak nangam yoo xam day dimbale hormones yi ñam yi nga waroon lekk mu baax comme lekkatoo ko ñu wutal la yoo xam day remplir yooyu américains yi léegi jàmbaar lañ ci wet googu ñun ñu toog rek ñun am nañ ñaw nga xam ne aw ñamam li ci nekk ci ay vitamines ak i ferñeent mënees la ko wax am nañu sump nga di ko màcc muy faj sa tension di ko régler nga di ko màcc muy wàcce sa suukar nga di ko màcc muy faj sa seere di reesal sa ñam bi di rey saan yi nga di ko màcc muy defar sa bopp bi ñu wàcc fa sump fële dem indi tàngal dem indi chips dem indi nangam ak i nangam indi ay xeet yoo xam ne ci togg kenn mësu ko ñemee ci àdduna ñu boole ko ci togg gi am nañ bisaab bu xonq muy wéral xol di wàcc aw tàngoor di segg am saw di dox sa digganteeg lii tax jabet man laa rey muy bisaab bu xonq ñu ba ko fi dem wuti ay coca cola wuti ay naani gas teg problème gën a teg am nañu saab-saab ngën gi garab ñu ba ko fi nga xam ne xobam yooyu doomam yooyu lim man ci nit kenn mënu ko mës koo gis am nañu mbar boof ñoom ay milliers garab yoo xam ne am nañu caxat séng am nañu óol am nañu dànq am nañu màdd am nañu ditax am nañu déem xoolal loolu déem moom laneen la am nañu buy nga xam ne doo indi genn naan ci àdduna gubb yu gënut xoolal buy ni mu mel ci yaram nga xam ne sax waxuma la moom waaye xeeti furu yu baax yi sax buy leen gën ñu ba ko fi waaw
waroon wàññi garab yooyu. jëleel naa nag wàllu ñax yi moom du ma ci dugg ndax loolu moo gën a yéeme ñax yi sax Sénégal te am njariñ yépp ñu ba ko fi nag jàpp ne mën nañoo am ak wér wala mën nañoo dund gu yàgg gu normal kooku mënta nekk. du Sénégal du Afrique du Europe du Asie du Amérique coow lay gën a bari rek waaye solution mënta am te doomu aadama delluwut ci li koy dundal ak li koy faj. te moo ne xam-xam bi doy na sëkk nag ndax fii loo fi gis tey ñu koy jàngal ci àdduna dañ ko moderniser xam-xam bi mi ngi fi woon depuis lu ëpp junniy at. waaw lu ëpp junniy at amul fii nit mënu fi wax benn xam-xam tey bu ñuy jëfandikoo ci àdduna loolu ne ña ko bindoon waxoon ko bañ faatu rek mën a junniy at. nit ñi jàpp ne lu bees la nag mooy li ma wax sànq ci ginnaaw sooy wax ci wàllu électronique wàllu technologie ñi jàpp ne dafa nekk lu bees déedéet fekk na téere yi koy jàngale ñu ngi fi. soo waxee ci wàllu astronomie ñu jàpp ne lu bees déedéet ñi ko jàngale bañ mën koo jëfandikoo tey téere yaa ngi fi ñi ko defoon ëpp nañ junni at. loo fi gis rek tubaab bi tey am nañ ci seen bibliothèque yi ay xeet yoo xam ne buñ la ko wanoon danga naan lii nan la mën a nekk li ñu jàpp ne 2025 la nekk te woote ba mu amee léegi ëpp na junni at ci xeet bépp xeet bu ñuy jëfandikoo. kon solution mënta am te doomu aadama yi delluwun ci dund gu naturel ni nga xamee ne yeneen mbindeef yu mel ni doomu aadama mënta am mukk di mel lu lépp rebotaar yi ñuy fabriqué yëpp lañ cay defa ko su néew muy nur lu yéeme doomu aadama ko ci def. kon doomu aadama mi ko def moo yéeme ni nga xam ne yeneen mbindeef mënuñoo am yu mel ni di dund gii di am ay soxna di am ay kër muy normal nga xam ne dara dugg ci naka noonu lépp noonu la mel. maanaam munta am dund gu gën garab munta am fajukaay yu gën garab yu gën gàncax dara kenn mënu fee ne dund gu wuutu ndawal gu wuutu ndawal yi ni foie original wuuteeg foie fabriqué yi ñuy def nga xam ne boo ko lekkee mu yàq sa biir bi. foie yi jógee ci xar yi ak nag yi ak bëy yi naturel xoolal ni mu gëne foie yi ci des lépp noonu la mel te ñépp ko xam nag mais dañ ko fee baax. kon nañ dellu ginnaaw ci buñ bëggee am ak wér yàlla moom noppi na waaye lépp da ko programmé te yàlla nag dara safu ko lépp loo bàyyi noonu mu bakk noonu waaw yërëm gi mu yërëm nit ñi mbindeef yi tax na mu defal leen moyens yëpp lépp disponible doomu aadama yi nag ñoo dul jàng ñoo dul gëstu ñoo dul jéem a nekk ci lu leen di jariñ ba noppi nag bëgg a wér tey wér a ngi réer mër ci àdduna bi ñi fi jéem a am ko su wér ko su néew dañoo dellu ci garab yooyu di dunde gàncax di fajoo gàncax lii rek la te tubaab bi ñoom léegi sax ñi ci tàmbalee dellu yewute léegi ñi tàmbalee defal ay pharmacie traditionnelle ci seen réew yi am na France am na Espagne am na Amérique am na fépp léegi di jëmbat garab yi di dellu ñun su xoolal suñu Sénégal gi jéemuñ ci dara yu bëri fexe nañ ba ne jàpp ne mënta nekk fekk mën naa nekk Sénégal garab yëpp mën na fee sax mais dañ ko banoonu jàpp nañ ne fi mu ne xeetu fuuro yu bëri wala xeet yu bëri mënu fee am te fekk ne suuf si nangu na gàncax yëpp mais dañu ko gëmloo woon te xoolal gàncax ni mu baaxee garab mais dañ cee dellu ginnaaw xam naa daal yëpp mënuma koo tegalee wax waaye daal li ëppoon solo ci wax yi ñu xam ne bépp xeetu feebar ku naan la amul garab kooku jàngagul dalagul baax dafa war a jàngi képp ku naan la feebar sàngam mënee su koo faj kooku xamul dañ ko war a xamal war koo jàngal waaw ndax fi saase wax na lu wuuteeg alxuraan wax na lu wuuteeg njàngalam yonent bi wax na lu wuuteeg science bu wér dafa topp science individuelle boo xam ne benn waaye ko téye rek wala ay groupe ko téye rek wala ay association di ci commerce ci nit ñi mu topp yooyu moom gëm loola tawat yépp ay wér tawat yépp am ay garab lii rek mooy wax ji